sëriñ Basiru moomu noon dinaa xamal ñi fi newoon sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn la Cheikh Ibra Faati laay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal ne sunu sëriñ moo to jabal tamit ngi daaru kenn la aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba najeytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jawali asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bi ñoo ngi nuyu sëriñ Touba Cheikh Mamadul Muntaxa di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di ñaanal bu baax sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy xalifa borom daarul muxti suñu borom defal ko ay fan yu gudd ak wér-gu-yaram ba yéeneem ci liggéeyal lislaam ak borom daaru mu defe ko nam ko soobe tey ji ñu fas yéene dikk nag ngir waajal màggaluk daarul muxti waaye ci ndigalul sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Abdou Khoudous mi nga xam ne moo yor kàddu gi ak mboolem njaboot gi ñoom ñëpp rek ñu boole noog nag ñi nga xam ne ñooy sëriñ Moustapha Ndiaye ñoom ñu yore taxawaay bi nga xam ne mooy waxtaan yi ñu fas yéene ànd ak ki nga xam ne moo di sëriñ Abbas moom sëriñ Basiru Anta Ñaŋ moom it ñu fas yéene waxtaane tomb bu am solo boo xamante ni borom daaru ak sunna loolu jàpp naa ne moom day doon thème boo xamante ni dina riis lool ci waxtu wi waaye dana riis lool tamit ngir ñu mën cee déggee fonk gi sëñ Tuubaa yaroon ay taalibeem ci sunna loolu dina feeñ kon xam naa sëñ Basi ñu jox la nga nuyoo rek ñu tàmbali. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin ñu sant bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokki jullit yëpp ak fu waay mën a nekk fas yéene ànd ak yéen ci jataay bi fas yéene jàngat dundu borom daarul muxti ak sunnatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne nii buñ ko leeralee dana nekk yoon woo xam ne nii dana nekk làmp boo xam ne nii danañ ko mën a niitoo ba mën cee jaar mën koo dundal gën koo leeralaat bu baax a baax waaw. barakalaaw kon mbokk yi mooy sunu gan ñu fas yéene ànd ak moom sëñ bëggoon nañ bala noo tàmbali ñu xam lan mooy sunna lan mooy sunnatu nabi sunnatu rasul sallallahu alayhi wa sallam mënees naa wax ne mooy li nga xam ne moo taxoon suñu borom bi tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo tànn muy koo xam ne ni ku rafet jikko la tagg ko ci jikkoom ci alquranul karim tagg jikkoom ci alquranul karim tudd ko ci ñu xam ko ci ak njub xam ko ci ak kóolute wañ tudde woon ko Muhammadul Amin ci lu jiitu muy woote ak yonente muy loo xam ne ni natt nañ ko ci wet yooyu yëpp ba xam ne moom ku mel ni moom amul ci melokaan yu rafet yooyu ba tax suñu borom tabaraka wa taala tànn ko yónni ko ñu ko yónnee nag ci la ko waxyu def ci moom li nga xam ne loolu la def ci moom tànn ko ci mbindeef yëpp yabal ko muy koo xam ne nii ci moom la ñu war a gindeekoo naka la ñuy gindeekoo ci moom mooy yoon bi nga xam ne moom la doon jaarale ko ci alquranul karim jaarale ko ci xadis yi nga xam ne jot na ko waxtaane ak jeexit yi nga xam ne bàyyi na ko ñu war cee jaar ba mën a am yoon wu leer nañ tey ci misaal sunna buñ la koy firil mas na laa wax ne ci gàttal rek mooy loo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko wax na ko wala mu jëf ko wala ñu jëf ko fi kanamam te aayewu ko loolu mooy ci loolu la ñuy ballaloo ba mën a xam lu dagan ak lu xaraam mën a xam tamit lan mooy lu baax ak lan mooy ab safaan loolu mooy sunnatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci la yaroon saxaaba yi wax jëm daan wax ak jëf ji nga xam ne moom la daan jëf ñu di ko ci roy yoon woowu di dox ba ña topp ci ñoom roy ko ca loola ba ni mu agsee ci borom xam-xam yi ba ni mu agsee waatee ci jamono ji ñu toll ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu yar ci ñi nga xam ne ñoom la àndoon ak ñoom ba jamono tey ji naka noonu tamit ku mel ni maam Cerno Ibrahima Faati ràññeeku ca lool ñu war ko mën a jàngat boo xam ne nii dana tax ñu mën a xam fan la ñuy teg suñuy tànk ci sunnatu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf barakallah xam naa suñu dañ ci dikkaat lu gaaw rek ndax bëgguma ñu jéggi ko noonu te kii sunna mooy lan ci lislaam mooy boo ko defee ak boo ko bàyyee lan moo la ci wan a fekk. sunna mooy loo xam ne nii
nit ki lépp lu muy def da ko war a dëppale ak sunna lépp loo xam ne dëppawul ak sunna rek loolu dañ koy jàppee lu xaraam waaw lépp lu dagan mooy loo xam ne ni yonent bi waxoon na ko wala mu jëfoon ko wala ñu jëf ko fi kanamam te aayoo ko loolu mooy sunna waaw. léegi nag borom daaru nan la ci taxawee ci wàllu sunna nan la ci doon doxe nan la ci yare njabootam. waaw borom daaru moom ni mu ci doxe woon daf ko fonkoon lool defoon ko mu yitteem musul def dara loo xam ne nii lu juyoo ak sunna la musul nangu it ku ko def fi kanamam musul nangu it kuy doxe lool donte maqaama bi yaatu na maqaama mi kawe na lool daraja ji kawe na yàlla may ko lim ko may waaye teewul dafa jëloon tànkam teg ko foofu daan ko bàyyi xel bu baax ci misaal yi ñu la ci jox exemple bi rek mooy ci jàkka ji nga xam ne moom la daan jullee booba ndox ñàkk na lool waaye daawul nangu ko jullee ci jàkka ji te jàppoo te booba loo naan sax mëne su ko am ci jamono boobu waaw ci misaal it moom ci boppam waxtu wu jot ci jàkka ji la daan jullee te moo daan jiite julli gi bi sëriñ bi jógee ci géej gi jaar Daaru Salaam ba sa maam si Anta ganale ko ba mu ñëw Daarul Mannaan ci maam Thierno nga xam ne foofu fa la këram nekk bi mu ñëwee tamit wax nañ ne am na fa lu mat juróom-ñaari weer ak lu teg daanaka juróom-ñetti weer waaye juróom-ñaari weer yi moom mat na wala juróom-benn weer yi diir boobu mu fa nekk waxtu wu jot sëñ Tuubaa moo jiite julli gi maam Thierno moo koy liqaamal kon loolu fonk sunna mënta am lu gën a kawe lool waaw daan na wax sax ne koo xam ne nii da daan jàpp waaye mujj gi tànk yi dafa amoon ay góom mujj gi muy tiim bi muy tiim ba borom daaru waxtu bi mu ko yëgee dana ko loolu ngàntal seytaane la rek nga xam ne léegi mu tàmbaliwaat di jàpp bi mu jàppoo ay fan rek yaram dafa daal di wér daana wax it koo xam ne day jàpp nga gis ab weex-weex boo xam ne nii nee na bu iñaan amoon mën ngaa wax ne iñaan mi ngi tàmbalee ci koo xam ne da nga koy gis muy jàpp nga gis ab barab bu mu jël boo xam ne tooyalu ko nga gis ko ba noppi te waxaloo ko te waxoo ko nee na doomu aadama loolu rek la mënal moromam nga xam ne nit ki li nga koy dimbalee di ko jàppalee mooy li nga xam ne xamu ko ci diine nga xamal ko ndax nit ki bu fekkee day jàpp am barab boo xam da koo romb te tooyut su boobaa mën naa dem julli ci njàpp moomu te fekk julli ga du baax moo tax da fekk sa moroomam jullit loo xam ne xamu ko ci diine nga xamal ko loolu mooy li koy dimbale te loolu mooy diggante ab sëriñ akub taalibe am na ñaar ñu daan waxtaane it ci biir këram mu nekk ci néeg bi ñu ne ci bitti di waxtaan bi ñuy waxtaan kenn gi ne ko ab sëriñ mooy lan akub taalibe ki ci des ne ko ab sëriñ ak taalibe daal moom da nga koy topp rek ak nu mënti dem daal nga topp ko rek bi mu ko déggee bi mu génnee dana leen koo laaj lu ngeen doon waxtaane ñu leeral ko lool mu ne leen déedéet diggante sëriñ ak taalibe dafa mel ni koo xam ne day dox saa bu jéggee yëkkatee ab tànkam rek fa mu tegoon tànkam da nga faa war a teg sa tànk nee na loolu mooy diggante sëriñ ak taalibe waaye bu fekkee ne bu la sëriñ bi digalee doo def loolu du yoon lu baax li baax daal mooy sëriñ bi lim la digal fu mu jaar rek nga jaar foofu waaye nekkul ne da ngay dem tëdd rek sëriñ bi moom di jaamu yàlla di la jaamul yàlla kenn jaamulul kenn ku nekk sa bopp ngay jaamul yàlla waaye nag lay tax nga jariñu daal mooy nga topp sëriñ bi waaw lay tax nga jariñu mooy nga topp sëriñ bi ca beneen exemple yi ñu ci mën a joxe waat yu bari la maanaam mën naa cee tudd lettre yi nga xam ne sëriñ Tuubaa daan na ko ci bind di ko ci wan ay secret ak ay may yu dul jeex yu bari yoo xam ñun ñi xam nañ ko waaye teewul loola ñene fa moom sax duñ ko xam sëriñ Abdul Xuddus daan na wax ne nekk na fi moom daanaka lu mat fanweeri at waaye lettre yooyu ko sëriñ bi bind mësu koo xam kon ñene fa wetam sax mësuñu koo xam mënuñu koo xam nga xam ne da ko daan jël di ko denc ci maxtu moo nga xam ne moom la daan dugal ci biir foofu la ko daan denc di ko barkeeloo bi mu demee ba jóge fi ci lañ soog a gis mbind yooyu mu daan bindante digganteem ak sëriñ Tuubaa te sëriñ Tuubaa jox ko ci ay may yu bare kon loolu ak maandu ak bëgg nit ñi topp sariya looloo waraloon loolu ndax daan na waxit ne dee leen moytu yolomali sariya yi daan na wax ne dee leen ko moytu bu baax kon moom bëggoon na daal topp sunna daan na ko def daan na ko digal ak njabootam daan na leen ci jaarale tamit waaw. ok xanaa kon yaakaar naa ne définir nga lan mooy sunna mooy lu yonante bi sallallahu alayhi wasallam doon def wala lu nit def ci kanamam wala lu mu digle wala loo xamante ni damay wax sax ne sunna
borom xam-xam yi wax ni ko nit ñi aajowoo daanaka aajowowuñ ko lu dul moom dañu mel ne day mel ni moom lañ gën a aajowoo ci farata yi sax ndax li nekk ci sunna ni mu baree ak yi ñu war a def tey boo ak sunna li mu leeral yi tamit li nga wax nii daanaka kuy dox te jëriñu woo sunna daanaka day mel ni sax dund gu kii la ndax bu ne julli leen sunna moo nu wax ñaata rakk la moo nu wax waxtu wi moo nu wax yi bari kon sëñ bi léegi ñu ñëw ci jeexal kii ci sëriñ bi ci sunna ci moom taxawaayam ci aw meloom ak solinam ak préparé ci wàllu nit ki ba ci lekk ak naan yooyu yëpp day delluwaat ci sunna loolu nan nga nu ci mën a wax ci jeexitu sunna. waaw jeexitam ci ak dundam ci wet googu moom mën na yaatu lool te it mën a am luñ ci jàngi lu bari ndax topp sunna ci jamono ji ñu toll ju bees ji dafa am ñu ciy juum ci lu bari ci wet gu bari dañoo jàpp ne ci ak col la nekk rek yamale ko foofu ci mbaxana meeg ak yére bi rek déedéet topp sunna ci noonu ñu ko waxee foofu la nekk maanaam ci xol bi ak ci jëf ji fa lay gën a feeñe waaye nekkul ne ci yére bi rek waaye teewul lislaam it dadul bàyyi dara ba ci yére bi ngay sol ak mbaxana mi ngay sol ak dàll bi ngay sol lislaam du ko bàyyi danga ko war a dëppale ak sunna col gu jot gu yiw loolu tamit lislaam daf ko soxla ci nit ki bu baax a baax waaw ba tax na moom maam Thierno loolu dafa feeñoon ci aw melokaanam bu baax boo ko seetloo ci jëflante yooyu da cay feeñ bu baax a baax ndax bokkoon na ca loola ci col gi rek li ma la ko mën a tuddee ak njabootam bu feet masaana jot lu mel ni tabaski wala korite da leen daan jëndal ay yére yu set yu rafet jox leen ko daal leen ko kii xam nga kon kooku fonkoon na col gu baax waaw col gu set kon diine lislaam moom bàyyiwul dara sunna bàyyiwul dara ci wet googu dañ ko war a topp ci ni muy anam yi muy doxalee yëpp daal waaw. léegi sëñ bi ñu jeexale ci laaj bi ndax barkeelu loolu mën nañ koo day dugg ci sunna wala loolu lun sos la rek barkeelu nii ak barkeelu ci sëriñ beeg barkeelu ci nangam ak yooyu ndax yooyu mën naa delluwaat ci sunna. waaw loolu ba tey mën naa yaatu lool ba léegi ndax lépp loo gis murid yi di ko def rek maanaam daan lu dul luñ sos ginnaaw sëñ Tuubaa waaye li nga xam daan nañ ko defal sëriñ bi yëpp boo xoolee daan nañ ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana jàpp ba noppi sax njàpp mi dañ koy jëfandikoo ngir barkeeloo ko waaw ak yeneen yu bare bari yoo xam ne ni ba ci karawu yonente beeg ak yu bare bari yoo xam ne ni dañ ko daan barkeeloo kon barkeelu bii nga xam ne moom la murid yi def ñu ko baaxoo di def loolu sunna la boo xam ne dañ ko royee ci saxaaba yi niñ daan barkeeloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu moom buntu bu yaatu la kon sëñ bi ñu bàyyi la nga tàggoo ginnaaw buñ la sante bu baax a baax a baax xam naa waxtu wi xat sax waaye kon nga gën a développé lu bari waaye ñu bàyyi la nga tàggoo sa kàddu yu mujj. waaw suñu kàddu yi daanaka xanaa ñu sant yàlla rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla suñu borom mu saxal ñu ci sunna soosu ñu topp ko te bañ koo génn benn yoon ñaan yàlla tamit sëñ Tuubaa nangul ñu suñu taalibe. sëñ bi nga baal ma laaj bi damay bañ ñu yóbbaale te daa bokk ci thème ndax sëñ bi nii mu doon tuddee saxaaba yeeg yooyu loolu dañ koy delloo ci sunna wala dañ koy delloo ci sopp gu mu soppoon yonante bi rek. waaw loolu it ba tey ci sunna la bokk. waaw ba tey ci sunna la bokk ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. ndax doomam suñu maam Ibrahima tuddi na ko doom. kon noonu la borom Daaru Muxti doon ndax loolu yëpp day wone ak cofeel. ci bëgg sunna waaw ci bëgg sunna ndax borom Daaru Muxti bi sëñ Tuubaa nekkee defalul woon boppam dara. sëriñ bi moo daan joxe aw tur ba ci njabootam yu mag yëpp sëriñ bi moo joxe seen tur waaye ñi nga xam ne dañoo feeñ ci gannaaw sëriñ bi ñoom ñëpp moo joxe seen tur waaye ñooñu kenn génnu ci saxaaba yi. waaw kon loolu da nga ci gis dundal goo xam ne dundalaat na ko sunna foofu. ndax bari na tur yoo xam ne nii bu doon toon mooma daanaka boo ñëwee ci Daaru Muxti gi di ko wax wala nga dem feneen di ko wax duñ xam la ngay wax. waaye saa bu ñëwee fii boo nee Abbas dañu xam ne moo nekkoon amul nabi sallallahu alayhi wa sallam te gis ngeen taxawaay bi mu taxawee woon ci diine. boo nee Hamza Seydina Hamza xam ngeen ko. waaw nekk noonu Miqdaad Zubayru ba ci Omar Seydina Ousmane ñoom ñëpp ci daanaka xasratu mubashariina ñoom ñëpp dugg nañ ci. Xaalid ibn Walid ñoom ñëpp dañ ci daal dugg loolu topp bëggoon sunna rek moo waral lool waaw. maanaam topp sunna daal mënees naa wax ne ci la ñuy mën a muccee
waaw ci la ñuy mën a mucc waaye ñàkk ko topp it ci la ñuy mën a alko tubarkal waaw ba tey loolu it am na lu ñu ci mën a jàngatee beneen wàll ndax nañu bindoo woon mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi ak jeexitam noonu tamit noonu la ñu war a gëstoo ak jeexiti Sëriñ Tuubaa ak Maam Cerno ñu di ko bind di ko yaxal bu baax a baax di ko wutal ay dalil yu leer nañ ndax bu dul loolu rek bu yàggee lu bari day daal di mën a jaxasoo am na ku ñuy wax Abdullahi ibnu Mubarak dafa daan wax ne lawlaal isnaadu la qaala man shaa ma saa bu fekkonte ne amul sanad amutoon jële naa ko ci diw jële ko ci diw kenn ku nekk da ngay wax la la soob rek waaw loolu bu yàggee lu bari day daal di reer moo tax loolu dañ ko war di ko gëstu bu baax te bind ko ndax xisay murid yu bari dañ koy jaawale fi mu toll nii léegi dañuy jël ko loo xam ne nii ci kii la wàccoon ñu askanale ko kële waaw te loolu lu am dafa bari loolu li ko waral nag mooy ñàkk gëstu dañ ko war a gëstu te bind ko te wutal ko ay tegtal yu leer nañ jërëjëf kon daal suñ doon définir sunna daal nga wax ne borom xam-xam yi dañ koy définir ci gaalu ko yonent yàlla noo ñu duggoon ca gaal ga daal ñoo jëfi sunna ñu duggut ca gaal ga ñoo bàyyi sunna kon daal sunna day mel ni lu ñu mënta ñàkk la ci doomu aadama ji jullit bi di ko jëfee daf cee war a xër sax ak xëram ci nag mooy mu sopp yonante bi sallallahu alayhi wasallam di xool nan la doon doxe nan la doon defee ak nangam bañ a xool rek ci ñenn ñi yonante bi nii la doon kaalawoo rek topp yooyu suti waaye nam doon jëfe ci bu xare ñëwee nam doon defe ci sujjóot guddi gi nam doon wooree nam doon naafilaa yooyu yëpp kii la kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barakallah jërëjëf